dikkati na réew mu ñuy wax surum le ba jolli ñoom baykatu Sénégal duñ ci bokk tribune yéene kaay naan man seenu grenier yi widd na ba maar de Italie la ñuy jënd cher na it ba maar de Italie yéene kaay bi média bi naan man tension ndax baykatu Sénégal yi day ña ngay dund loo xam ni daanaka jege na jaaxaan na man ndaxub xiif baykat ya nekk ca bassin arachidier yéene kaay bi naan man ñoom lay waxal ñi ngi ci xiif goo xam ne ma ngay yoot di ñaabari yéene kaay bi naan man déet raam lay def ma ne ko kon ma ngay raam ma ngay yoot ndànk nag jëm ca ñoom baykat yi nga xam ne ñoo nekk ca bassin arachidier ga yéen kaay bi média bi naan man ñoom baykat yooyee fi mu ne nag yokkuteeg njëg moo leen tongal toog ci seeni xeeb ñu ne déeta waaye seen mbayub ren ci wàllu gerte baaxul lanu jotoon a bay as néew ci dugub sa waaye tam jot ko bay as néew ca mboq sa jël nañ ko daal jëndee ko ceeb lees dundee Sénégal nag bokk ci réew yoo xam ne fi mu ne nag dañuy talal loxo soxla aide alimentaire gi ngir mën a dund yéen kaay bi média bi naan man nga xam ne fii la mbir yi tollu yéene kaay naan man kit bu jalisit manqué na ci réew mi juróom-ñeent fukk ak juróom benn ci malade yoo xam ne ñi ngi fii ci hangar bu pèlerin ba ñi ngi ci danger de mort de sikundik las naan man lay jommale ma ngi ci hangar bu pèlerin ga te dara waralu ko lu dul ñàkku kitug jalis te loolee mani la ma ngi leen di dugal ci ndëgg sërëx goo xam ne bu ci nguur gi waxul jéemu ci wutuk pexe lu ne daal mën naa am las naan man waxtu woowu juróom ci ministre yu Macky Sall dees na leen topp lu daal ci assemblée nationale tribune yéene kaay naan maan ñetti faatu ak fukki blessé ak benn moo am gannaaw bu ñuy tëj dàkk bu Medina Gounass chauffeur bu autocar bu transport bu pèlerin bu Medina Gounass googee moo perdre contrôle ba oto ba daal di këppu waxtu woowu waa CUSEMS si ji boppam ña nga naan nañu renforcer sécurité élèves yi waaye tam bu personnel bi bu ñuy def ay activités yoo xam ni l'école yi daal ñoo koy def libération yéene kaay naan maan parquet financier ba day ma ngay piste ay opération yoo xam ni teey na xel te laal ay milliards daal li nga bàyyeekoo ci rapport bu sentif bi yoon fi mu toll nii ñaabari na daal ciy dugal loxoom ka nekkoon Maroc jaar naake sénégalais ti bu fay yéen kaay bi naan man riig nan ko loxo ka defoon faux bilan ci accident bu saare càlli bii di Abdou Djiba yéen kaay bi naan it moom it ma nga garda yu waxtu woowu Sud Quotidien daal di may xamal ne 48 heures chrono maanaam ñaar ci fan moo des nag mani la ñu ñaabaree machine ba nga xam ne mooy haute cour de justice fas yéene topp lu Mansour Faye fas yéene topp lu Ismaïla Madior Fall ak ñeneen ña ñu àndal l'observateur naan man ancien haut magistrat bii di Ousmane Kane ma ngi naan loi ba ci pôle judiciaire financier daanaka paan bu ubbi rek la loo jot daal di cay dëxëñ loo jot daal di cay ñuux faaw nag ñu daal di koy ayere mu ne ŋañ lu ko mooy nag lépp lu ñëw dina mooy ca machine ba te tàqalikoog moom du yomb los naan man balaa ngay demi tabaski ngom daal def na audition moom tabaskeet wax na def nay déballage janoo na lu toll ci ñeenti waxtu moom inspectrice bu trésor ba janoo nag ak juge d'instruction bi di Issa Diarra Niang ak Nelly Seko Dieng yékki ay kàddu yu doy waar joxe décharge ñaari téeméeri million waaye tam audio boo xam ni tàng na mitti na Momath Ba ex DG bu Aprosi ñi ngi koy xaar ci pôle judiciaire financier moom it Moustapha Diop ba nii kenn toppeegu ko lenn waaye nag yéen kaay bi naan maan lii raam te ñag bala jëm source naan man Amadou Sall ñoo ngi koy xaar ci pôle judiciaire ni ki ëllëg waaye boo mooy tul du ñëw yéen kaay bi naan maan woolu nan ko mook Abdou Karim Mbacké mi nga xam ne def ko présenté comme xaritam ba ayu bés gii ñu génn doomu ancien président ba ma nga woon États-Unis te parewul ngir wuy si justice bu réewum Sénégal bu dee nag dafa am nationalité américaine jëlee ko États-Unis gee andi par force ñaabaree ci réew mi lii moom waxuma la mën a ne rek waaye mooy jafe wala le pertinent man waxtu woowu laaj telan Abdoulaye Daouda Diallo fi mu ne nag ma ngay ñaabari waa per nan kon Daouda Fone mu naan leen acca waa per nan kon Daouda Fone mu naan leen acca rek Daouda kaay mu mel ni ku naan leen nan tiggantey mbagg yéen kaay bi naan man Abdoulaye Daouda Diallo fan yëpp kenn seenu ko ca dàkk ga bokkul ca délégation APR bi nga xam ne Moussa Baldé moo ko jiite benn militant authentique boo xam ne ma ngay daw daal mel ni ku naan baay waa APR dara taxul Abdoulaye Daouda Diallo mi mobilisé génn sukuru xam du menace yi nii def ci président Macky Sall ne leen koy ñaabare yóbboot cour de justice ci haute trahison du nag militant yi nga xam ne fi mu ne pôle judiciaire mi ngi leen di woolu lenn moo ko génnewul yéen kaay bi naan maan sa ruq sa waxtu wa Walf Quotidien naan maan fi mu ne day ay menace de grève mi ngi lalu ci ndoddu guur gi ba maar de Italie pacte bu stabilité ba nag ñu nar koo football mu tàbbi géej tribune yéen kaay naan man Thierno Alassane Sall en tout cas xamle na ni day boycotté nag du bokk ca boobu la dialogue loxo ba ko président talal daal bankal na ko ne ko jéggal naa la ko ndax ma nga naan condition yu war ngir ñu dialogué amul ci réew mi lii day nuru ak communication politique te leen fay tënk dafa mel ni bind nañ ko xam ko ba pare kon lees fa wuti ci loo xam ni sa kàddu daanaka du fa jariñ lenn direct news naan maan waxtu woowu moom Abbas Fall day ma ngay xool bu baax a baax jafe-jafe entreprise de presse yi ndax
état ba nag dafa bëgg wàllu leen direction du travail la ko sant te bu dee Abbas daal bëgg na dimbali entreprise de presse yi dafa war a diligenter ay règlement yu convention ak i contrat de publicité yoo xam ne dees koo xaatim exécuté ko xel moo mënul nangu moom état bu Sénégal muy lànk nag fay bor ba nga xam ne yoreel na ko entreprise de presse yi di leen forcer nag di leen xoj ngir ñu fay impôt di leen xoj ci cotisation sociale ak i salaire fi mu ne nii nag mani la jafe-jafe baa nga ca kaw ndax bari na ci entreprise yoo xam ne ay ëttu taskatu xibaar lan tëj nañu seeni employé dàq nañ leen état bi lan lay xaar nag ngir la mu waroog entreprise de presse yi te mu ne ca gannaaw mu matale ko daal l'enquête naan maan chiffre yu njëkk yi yu président Diomaye ak Ousmane Sonko mi ngi feeñ ma nga ca ressource naturelle ci rapport iti le quotidien naan maan mbaadu nag marché dafa ñaabaree kawe lool ngir Amadou Hott ndax gannaaw Côte d'Ivoire benee ci boppam xamle na ni candidat bu Mauritanie bi lay jàppale Sénégal nag amul task force boo xam ne dëgër na këcc diis na gan ngir boot na candidature bu Amadou Hott gi tribune yéen kaay mel ni ku naan maam mim réew lépp ngi fi te cité Aliou Sow ak Mixta am nag bande goo xam ne dañ doon loué appartement ga bu ñu ko loué ba nuppi jël équipement ya nekkoon ci appartement meublé ñaabareeg moom daal di koy jaay bu ñu sàccee ba nuppi ñaar ñii dañ daan jël marchandise ba nëbbu ko seeni kër suñu paree jël dem jaayi am na ci xale bu jigéen boo xam ne moom ñoom moo lëkkaloo woon ci jëf ju ñaaw ji moom it ña ngi koy wër waaye la am te des moom moo di commissariat bu golf te maam Arona Ba jiite ko teg na leen loxo laataa nag ñuy desandi ci wër soxna soosee nga xam ne ca bande bala bokk ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm